Bonjour mon gars, j'espère que vous allez bien. Alors comme d'habitude, Prankstar épisode 29. Tay am nga ko nifi gisou muy zé. Cela veut dire que zé lañuy prankstar. Ñun ñoko fi jitu nak té mom xamul né mom lañuy prankstar. Dañ né ko nak wa mabo lañuy prankstar. Mu yakamti lool content lool. Yeen ñi tamu jowone ci bet code promo bi 221M. Jamono ay match amul mi nga jouer via one ex game pour am bonus 1500 euros manam 1 million de francs CFA. Pa mari mo ñu jappalé ci prankstar yi mom monankan day indi wa mabo ci auto bi jëkëru mabo. Lay indi ci auto bi ci kanam auto bi alors ki lañ fay tax ma ki nuro nak daray mabo legi sé bu ñé nak ba nga xam ñom ay ñew ki da leen def fausse amir mo ñew jappalé na comme policier bu leen di arrêté mais imagine amir du arrêté artiste ba paré di xéx ak mom té lool bokul ci script caméra cachée bi fa nga ñëkke gis réaction zé manam zé caméra cachée ñu def ci auto bi bu amo lo xam na nice wala jeu da ci énervé wu da ci affaire yo xam day mané ki nak fi rek la ko mëna caméra cachée parce que dafa vigilant donc dañ leen di baye ngeen sérane caméra cachée bi sen dom day zé mi ngeen yag réclamé japp nañ ko né di ngeen réy ba di ngeen tass ngeen gi zé ni muy réagir bu caméra cachée échoué wala bu NRV wala genre dañ leen di baye ngeen xol parce que mom lay top vidéo bi yépp ngeen xol ni muy réagir bang bang keng keng reng reng sa donna la code phare donna la code phare donna la code phare ni do rek code phare auto bu wex bi romula Allo wa boy ñing lay wo ñi auto bi rombu na la moy auto noir et blanc bi la rombu sank ñew na sa kanam genn len way tamit amidou buñ tarel ah ay jek buñuy tourner ñoo de yaam na zanki la nice game ay zere xamni portière beul la voix kan moko jël am jax sa jaw na portière ba am dama nak mo wax ak pam mal ñom ñi ngi jël voix da mel na xam go probé pam mal je pense mo dina jël voix on tron na ko suru ñere allo boy xola portière bi ma ba togué la du côté bi nga taxawé dé mais contrôle rek déclarer len contrôle rek né ko matric waxal matricule liral matricule auto bi Patricia mo ngi jël xol lañ bu amir commencé xex ak waji réaction c'est ci auto bi non mo ko sa ci mo ko sa ci mo ko e ngi xex rek amir bul dor amidou wa am limay def ni amir bul dor wat ki nuy am nuy def ni boy cheikh ki mi xex ak mom defal na xana dina ara defal na way bay mom way li indi wun tournage boy li indi wun tournage mom warul doore wa xana defal na warul doore mom buñ koy ray sax warul doore boy mu ngi xare boy wa defal na boy defal na defal na boy ñun dañoo wara door artiste ñun defal na artiste buñu ray nak defal na li jebila xara defal na jebila on je way duma li ma nga nan moy je boy cheikh li mom naysul billahi li naysul boy pa ma nga ngi dem de pa ma nga ngi dem non boy biñ dalay tourner ba légui kene fi gis muy xex ak ak amé nañ wacc nga nan wacc len ñu dem amir légui xex bi amna ba artiste bi faux artiste bi merna ba dem ak pa malik xol len réaction zé bu waccé ci auto bi wa mais yow yaay jouer bas amir ba wala ki way zé ki la dem ni yow yaay jouer boy amir boy amir yow yaay jouer amir Mais il est là, non? Bah, Amiru. Amboy, c'est. C'est. Attends, comment là, Amboy? Je ne comprends pas. Mais Amiru, je ne sais pas. Allô, pas mal. Wow. Amboy. Allô? Wow. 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 Non, mais si, mais. Man comprendre mo le amul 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 kay amul amul hein wa man je suis complètement perdu allô wow wa mané wa lan lay la mo né ndaf ko saga amul boy amul ko wala bas no deuluma non deuluma amul boy amul tamit amul eh ak mom je tamit tamit boy Yo yay touré. Ma bu don jé mom moy tourné boy buñ ko saga ba suko du fay. Amir. Ana mën ta démé amo droit pour xéx. Mo la saga sa da nga wara enquêter. Mo la nga démé comme la. Sa mo bay saré mu dem doli wat. Mal pas mal mo. Do tourné na? Allô? Do le mëna saga? Allô? Pas mal. Allô?
Mahfousse. Waaw ba ma. Mahfousse say merna de. Say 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 mom dang ko wana camera kessa la. No. Say waxuma ko xam nga bima ko indi comme nima len indi tout temps ma len wax dara. Waaw. Damay ñew rek xam nga def li ñi def mais mom neena saway da ko saga man degg mo saga saway moko toy. Dafa ñew di wax maniko ana 54 police et cetera et cetera. Ya ndew. Ni ma wacc fi ci ben lava ci ginaam ni nek fi di ki nane dafa gañu say da ko door xawma. Ah, man nga door ah man ma nek dougal sama loxo di atté non door nako door nako Mahfousse door nako dafa ko passé mu dekk ko Mahfousse defal opère le limay waji dekk ko waji door nako man dré dekk ñoo am di def ay caméra mais dama lay wax dekk rek door nako mu len ñoy dekk nako dekk lañal ku jigen bi door nako mi ñi ni di wax ay wax day template ak yoy et cetera mais yi na dafa len Barki yalla donc tout ce qui va se passer dañuy expliquer zé nous réagir au genre yoy boy ñu ngi ndam numéro rek do joxoma mo né la la rek ko ma fos forme sa portugal nak amul la wadi ko boy boy bon sa ngir yalla xolam fa na amul la la kira kira do ma xol ngir yalla bo degay xol ngir yalla mu fi taxaw wala ñu taxaw legi wa kan na ma xol mais c'est na wax gay way ñu ñi tourer caméra ñu meure am wara bu yo xat xol ma xol ko xol bi ci ko ko ngir jaar bari fi ñun ñu caméra bi ñu ko don taal wa mais fi am na ñu ñu bañu taxon Mahfousse mi ngi jël fele patissa mi ngi jël fele non dama dégga jël non dañuy vérifier dama taxawal ki la xam nga wat nouvelle bi deug non pas vous non amul problème image yoy non ngay vérifier ba xam ni ñi dorante wala dara man dara bi débarré bi dara bi débarré zé dama ko tax di quoi pas ma xani xol ma lay wa deng avalam ñamoz nek ñamoz nek avala ku beige le ku beige ñaanam ñaanam la sa way dafa ubbi buntu bi aha bi mu ubbi buntu bi momo xëccak ko deug xamna comme ci porter loxo dégon fofu rek la mëna wat non avala wat ni vérifier fi ci la talama fi Mais lama lama la ci amalo la bëgg am la la lama la ci amalo xalisam mo ci nekkon xalisam neena ñaada man parce que bi xawma de ñaada mo ci nekkon on da neena ta xol xol len bax dina bari na de wi ñu 3 secondes lama sa xare xare ñu xora xare ñu xora bala may ñew ko bank la taxaw ak arbi arbi lool mom seen naaw dama bodo bi départ rek après full action ni wa ngi ñu am amir ñew avancé tout ci fa lañ jogi di ñew ñewal dama ok ñewal amulo bon ok haa ñu lay ñom ay lay file file patissa mo nek lim amir lay wir ñewal allo pa mali non t'inquiète comment erreur la quoi li ni ça nous est jamais arrivé c'est la première fois muñu dal biñ dalé tourner caméra cache ba légui yaangi deg c'est la première fois muy dal sayd peut-être saydane la xam mooy lolou tamit li ni man sax dama bet man mi wax ak yow dama bet barki alcorane man yaangi tamit wala ni ni deba ba ni ni dama yow waaw dama ñew waaji dafa taxaw ko mooy finaliser tay mooy door ci bo mo ne ko won yoon si legi neena reer na mooy kum do door ba pare waaji door nako gañ nako ma wolo door waxo police wa no police si si Ah voyam ah du gay Ah bu ngeen la nga ñi baay waay sama baay ci def baay ah Amidou Boy Amidou kay ñu visualiser li waay ya yeneen problème fi am fiñ doon ni kay Amidou Amidou Boy Amidou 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 Boy boy baay xal soone odam tuñu mo Amidou Amidou Boy Amidou fu mu dem ni mo Yo, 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 yo,
Yo da ngay mel da ngay top sa xol quoi yow amadou yow avec ça tu di artiste nga dem tourner ji ay mbaro di tourner fu ne ñew di commencer 0 banal tourner mbaro di fu ne nga taxaw ba tourner nga ni artiste nga ñew ba fi di li man caméra cachée bi mo ko dalé tourner ba légui dang ma mësa gis yow la tamit parce que dañuy tourner dañ lay wax nday deug man li ni duma ko wax yow dang ma mësa gis ma jamaro ni di xex ak mom ñaar yow lañ ma ci mbéd mi ñaar yoon lañ ma teural fi bu ñuy and tamit fa ñu waxante deug ya ko door rek mais du ni man ma nga koy wax nan la boy bu la laajé carte contourner ko parce que liñ soxla boko jëlé amatul wax laaj carte fofu mais boy amit I'm going to go to Facebook. Ya nekul ci deug nak ya ko togn de nañ dem ci lavage ñu djéggalu ko nañ dem djébal réglé ko quoi nañ ko prendre état wax mo appel mané sa ma comprendre mo amiru mom bu mu ñëkke duggal da ko dal ci ki man nak après liste yépp ni la nek na ni sama loxo mo benn coup dalu man dama nek def ni sama loxo motax sen coup yi mënul dal Camera cassée. Camera cassée. Camera cassée. Camera cassée. Camera cassée.
Camera, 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 Je suis un peu plus de temps.